waaye bu ma xamante loon par messenger ñuy waxtaan ba ma échangeante ak moom contact dañ doon déggante nag tout le temps ça va bien ma waxoon daf ma bëgg gis ma ne ko non actuellement ni moom mënumaa dem fenn parce que dama nekk ci jàng bi affaire yu demee noonu ba tey mu xëy envoyé ma message messenger ne ma dama soxla benn fekk ci biir waxtaan bi laajoon naa ko looy liggéey affaire yooyu mu naan ma ay boutique lay yor di jaay ay yére mu ne ma dafa soxla tey benn jaaykat mu ne ma ne ko ah bon dégg mu ne genre man la ci wóolu ma ne ko bu fekkoon ma pare di may jàng actuellement nii de mën naa ko def mais comme que pareeguma li may jàng nii mënuma ko def sincèrement xanaa ma pare mu ne ma c'est urgent parce que dama ubbi boutique bi ba pare aw ma ko fa nekk ma ne ko boutique lan la mu ne ma boutique buy jaay ay téléphone ma ne ko fu mu nekk mu ne ma mbaaw mu ne ma wala bu fekkee am nga sa copine bu deful dara nga boole ma ak moom vu que nag nous sommes de Kaolack nous sommes d'origine de Kaolack ma ne sama benn copine Rama actuellement vacances yi moom mu ngi woon fii Dakar ci benn restaurant di fa def serveuse léegi restaurant boobu dañ ko war a defar ma ne Rama bu fekkee sa salaire dépassé wut 100 000 ma boole la ak moom parce que moom nee na 100 000 lay fay Rama ne ma 55 000 lañ ma doon fay fii te restaurant bi sax nee na dañ koy defaraat ma mettre ko en rapport ak moom mu ne Rama léegi suba di nga mën a xëy dangay ñëw nga jël ci sa badge ak t-shirt ak xawma lan ak lan booy sol Rama woo ma wax ma ko ma ne ko waa Rama woo ma téléphone ne ma Astou Cyprès fan la nekkee ma ne ko yii Rama man xam naa Dakar nii rek mais Cyprès moom xaw ma ban côté la jël ko Rama mu ne ma ba tey xaw ma ne ko léegi xam nga nu ñuy def lu yaa ngi yor xaalis dangay jël taxi boo jëlee taxi ka woo ko nga jox ko téléphone bi moom dina ko expliquer Ramatulaay def loolu Rama bi mu yegsee mu woo ma téléphone ne ma ay 14 heures la fa yegg mu woo ma téléphone ne ma yegsi naa moom benn cousin sax la ma booleel pour mu jël si ma ne ko kon baax na waa baax na su ma añee ba pare ñu déggante ci kanam ma añ ba pare ba ay 16 heures déggaatuma Rama ma woo ko téléphone pour xool na ji récupéré na li muy récupéré ba pare mënuma ko jot mu dugal ma liste noire mënumaa jot Rama ma jaaxle ma toog ba 18 heures jotuma ko ma message Mohamed ne ko yow Rama yegg si na wala man parce que mënuma ko jot Mohamed mënuma koo jot mënumaa jot Rama par la suite sànq ni ay 20 heures bi mu doog a jot laa woo benn cousin bu mu dëkkal ma ne ko Rama maa ngi koy woo dafa maa dugal liste noire dafa ñibbisi mu ne ma Rama de génnoon na waaye neen dañoo sàcc téléphone am bi ma jotee Rama téléphone mu ne ma ki nga ma booleel dafa ma sàcc ki mu wax pour mu jël si ma bi ma waxee ak moom daf ne na ma jox kooku sàcc na téléphone bi dem na fi mu toll nii mënuñ leen jot fenn man nag ce qui m'a fait mal mooy le fait que j'ai été aussi stupide que ça mais mënuma ko woon xalaat sincèrement mënuma woon ñaawee noonu njot benn jël na téléphone jàmbur dem ak moom mais imagine toi ñaata nit la ko mën a def ëllëg mënuñ ko jot téléphone fi mu toll nii message naa ko messenger message naa ko WhatsApp. kay nanguma sax déglu man mënuma sax wax ak moom c'est parce que nee na bi wàccee ci taxi bi gaa bi da ko woo mu ne ko maa ngi nii taxaw mu ñëw bi mu ñëwee après Mohamed ki mu ko boole loon moom dafa woo Ramatulaay ci téléphone am ne ko jox ma sama cousin bi téléphone parce que cousin bi dana ko sama téléphone dafa fay mu jox ko téléphone bi nee na muy wax ak moom ba ci yàgg ñu ngi avancé mu ne ko indil bagage yi c'était un peu compliqué parce que vraiment nee na foofu dafa wéet te